Bassirou Diomaye Faye ak tas gi ñu war a tas assemblée nationale l'observateur nee na am na yoo xam ne ba léegi ñoom Diomaye waxuñ ko ci décision bi nga xam ni conseil constitutionnel yéet na leen ko gannaaw ba ñu sàkkoo ci moom xalaatam ci mbir mi. Sud Quotidien li mu fësal ci xëtam mu njëkk mooy motion de censure bi député Benno yi déposé démb wax ni am na kawoo goo xam ni waa Benno ñu ngi koy waajal ñii di ñoom Diomaye Faye ak Ousmane Sonko fës ci xëtu njëkkuk enquête mi wax ci motion de censure Benno bi. Walf Quotidien nee na dissolution assemblée nationale bi Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko bëgg a def am na ay risques yu ca am yéenekaay beneen di Vox Populi nee na président Bassirou Diomaye Faye nee na jël na acte gannaaw ba assemblée lankee ni duñ fi jëlee au conseil ak conseil économique. Le Quotidien Mortal Kombat acte 2 loolu la bind wax ni motion de censure deret la wax moom Le Quotidien. Les Échos bokk na ci mu fësal ci xëtam wu njëkk nee na Abdou Mbow mi ngi diri Sonko ci kanamu député yi. Beneen yéenekaay boo xam ni itam génn na tey di L'As wax na ni Sonko sur siège éjectable maanaam Sonko mën naa tëb. ñu dem ci Libération wax ci xëccoo bu am ci kanamu tribunal ci wàllu impôt nee na Auchan mook service impôt yu Sénégal yi fi ñu toll nii ña ngay xeex. Source A fësal ci xëtam bu njëkk ne motion de censure bi Abdou Mbow déposé démb gën gaa sori àjjuma la ci assemblée di sëgg. ñu jàll ci beneen yéenekaay ci li nga xam ni mooy àllarba ak tey gii Direct News wax ci diggante Sénégal ak FMI nee na ëllëg 5 septembre waa FMI dinañ fi ñëw di laaj nag moom Direct News kan moo mën a défendre Sénégal défendre gu baax. ñu jàll ci beneen yéenekaay di Bës Bi Le Jour yi mu fësal ci xëtam mu njëkk bari na bokk na ci wàllu projet de loi Diomaye Faye bi nga xam ni assemblée da ko lankal nee na bloc et blocage. Tribune wax ci Benno mi nga xam ni mi ngi waaj a daaneel Ousmane Sonko ndax motion de censure. ñu jàll ci beneen yéenekaay di Record ci wàllu sport wane gaynde Sénégal yi entraînement ndax xam ngeen ni gaynde yi dañuy football àjjuma ak Burkina. li Record di fësal ci xëta bu njëkk nag mooy attaque bi bind ci français ne pour une nouvelle animation offensive photo yi fës ci xëtu bu njëkk Tribune mooy bu Iliman Ndiaye Sadio Pape Gueye ak Ismaïla Jacobs mi nga xam ni moom ba tey daa mel ni ñu ngi koy xaar ci Ndakaaru xam ngeen ni dafa changé club jóge Monaco dem Galatasaray. jërë ngeen jëf mbokk yi ci kanam tuuti yeneen pàcc ci RFM matin journal international.